asalaamaaleykum mbokki Tivaouane asalaamaaleykum mbokki département de Tivaouane yëpp bis bu rëy le 5 janvier fii ci Kër Xaali kan moo koy def sunu yaay soxna Jenn Diop di nit ku baax di koo xamante ni taalibi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bu bëgg waa kër Cheikh Sidi Hadj Malick mooy woote bis bu rëy boobu nag nga xamante ni sant yàlla la ko tudde sant Seydina Mouhamad waaye nag di ñaanal nag magam ju tedd ja nag sëñ Omar Diallo Diop mi nga xamante ni Tivaouane bu doon aw yaram ma ni dóor na ci aw yet mu def tërgën bu dootul de ñëpp ko xam ci mbaax ñëpp ko xam ci gore ñëpp ko xam ci mën a boole yor pusoom lu nar a xotti ko mu ñaw ko waaye nag bàyyiwul loolu waaye tamit di ci rendre hommage sëriñam ba xaritam ba sëriñ Abdoul Aziz Sy Al Amine waaye mbokk yi nag mu def lu rëy mooy kan ki nga xamante ni moom la ñuy wax Masila Fatim Jamb Ngoy Njaay ma joojo Sira Daawur Njaay Demba Fatou Kulóor borom maami ñetti ndekki Abdoulaye Njaay Ngalgu taalibe sëriñ Abdoul Aziz boobu nga xamante ni boo doon laaj kuy jikkoom dañ la demal nga laaj ko jàkka yi boo doon laaj kuy jikkoom dañ la demal nga laaj ko animation jàkka yi demal nga laaj ko ñi nga xamante ni ñooy néew di doole yi kooku nag moom la sunu yaay soxna Jenn Diop tudde li nga xamante ni mooy bis bi kon duñu ci sori dañuy jox suñu yaay rek mu wax ñu programme ba nan lay demee yaay booy programme ba nan lay doxee. waaw El Hadj Meng kontaan naa bis bi dama ko coful day bis bu rëy ci man ndax damaa jël tàmbali ba ca fin ba jox ko Ablaye Ndiaye rek donc kot seq ko kenn bugg ko kenn woo ci jigéenam ñu baax ñëpp woo ci mouvement ànd defar gépp woo waa ndimbal jaboot ci njiital ajaratu ako Ndiaye ak mbooleem koo xam ne rek ndimbal jaboot nga ci Sénégal wërëngal këpp di woo ñëpp rawatina toora gi sama sëriñ bu baax bi dëkk bàyyiwuma kenn bu ma limee damay romb te bëgguma romb bis bi daal ngoog bis Ablaye Ndiaye Ngalgu la ku sopp Ablaye ku bëgg Ablaye ku Ablaye ma sa defal teraanga maa ngi lay wóoj sama bis bii def naa ko fukki yoon ak ñett waaye fukki yoon ak ñeenteel bii ni ma dama koo ngëb de cofuma ko ndax lu tax Ablaye mii ma ko tudde Ablaye bii ma bëgg mu teew ci Ablaye ma bëgg ñëpp xam sama digganteeg moom moo waral bis bii cofuma ko dama koo ngëb maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp Sëriñ Abdou nag ba may jox 1 million booba xaw ma luy million moo ko jëkk a teg sama loxo kon kooku si Malick bu génnee àdduna xaritam ba Omar Diallo génn àdduna ma dama leen a war a boole def rendre leen hommage maa ngi leen ci rendre hommage di ci woo taalibe Cheikh yëpp taalibe Seydi El Hadji Malick yëpp taalibe Sëriñ Touba yëpp taalibe Baye Laay yëpp jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf mbokk yi dégg ngeen ko mu ngi noonu loolu mooy woote bi waaye nag sunu yaay soxna Jenn Diop nee na ginnaaw ba mu wooy waa Tivaouane yëpp waaye mu ngi woot waa Kër Xaali yëpp ñi nga xamante ni ñoo dëkkandoo mi ñu ngi ci woo képp kuy jullit di ci woo képp koo xamante ni dégg nga kaddu gi ñu ngi lay woo fii ci Kër Xaali le 5 janvier incha allahu rabbi dañuy jox sunu papa rek mu ñaanal. bismillahi min sara jimi waa bis bi day ki ñu ko tudde day koo xam ni ci xol la ko jàppantu ko cofantuwu ko di ci woo nag ñëpp bawul kenn murit tiijaan xaadir laayeen ñasee nag ñëpp képp kuy wax ashadu an laa ilaaha illallaah rek woo nañ la ci bis bi waaw kii mu ci tudd nag muy Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine ba muy topp ca ginnaawam booba lu tuuti la waaw man mii di borom këram xam naa ci dara parce que boobu ci kër gi laa ne te boobu yàlla dogal doonu goo borom këram waaw tiijaan yi nag bawul kenn murit yi bawul kenn xaadir yi bawul kenn laayeen yi bawul kenn waa Njaasa nag Tooroog Tamba Kër Mëgëy Kër Malamine ba kera ngay dem Mbooro Njaxate bawul kenn waaw ci bis bi waaw le 5 décembre la nag. waaw le 5 janvier la bu neexee yàlla bi képp ko mar rek na nga fi teew si jërëjëf ngeen. jërë ngeen jëf mbokk yi mi ngi noonu kon noonu lañ koy defee incha allahu rabbi le 5 janvier Abdoulaye Ndiaye Ngalgu ak délégation bu rëy boobu mu war a daal waa ànd defar waaye di ci woo Yélemin Gumbala ak waa Andu Nawle yëpp nga xam digganteem ak Abdoulaye Ndiaye Ngalgu altine ak talaata la bis doxu fa mbokk yi daal ñu ngi leen di woo le 5 janvier suñu yaay ngi noonu mooy yaayu ñëpp mooy xaritu ñëpp mooy dimbali ñëpp ñi nga xamante ni nag ñoo nekk ci réew mi ñu ngi leen di woo le 5 janvier na ñëpp ñëw fii ci Kër Xaali Alhaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV jërë ngeen jëf